baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey baolinfo.net le portail du Baol sur le web. baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal. jërë ngeen jëf sunu mbokk internautes yi mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci Baol Info TV ñoo ngi leen di nuyu tey nag dañoo bëgg a ñëw wax ci kaaw Barthélémy Dias mi nga xam ne dañ ko convoqué fukki fan ci weeru novembre bi nga xam ne moom la ñu dëgmal ci mbiri Ndiaga Diouf ñu baree bari seen xel tey na si ki nga xam ne sax mooy Ousmane Sonko fan yii dégg ngeen ay avocats sàkk woon ñu dindi contrôle judiciaire bi daal di koy lever ñu jox ko passeport am waaye loolu nga xam ne Ousmane Sonko sàkk woon na ko jaarale ko ci ay avocats dañ ko lànkal ndax kon mënuñoo xalaat ne mën nañoo dem ba ci élection yi waaj ba ci campagne bi ñuy woolu Ousmane Sonko di ko déglu di ko kàngetloo ak ndax bu boobaa Ousmane Sonko dina nangoo wuy ji ak su wuy jiwul buñ ko doon jéem a jëli ndax la fi xewoon du fi xewaat am na loo xam ne président Macky Sall kilifa diine yi waxoon nañ ko ci màggal gi ak ci gàmm gi muy benn message boo xam ne président Macky Sall dafa mel ni daf koo desee dégg ndax wax nañ ko na ko li ñu bëgg mooy ay élection yoo xam ne yu ànd ak dal la waaye élection yoo xam ne yu leer naññi lay doon élection yu ànd ak dal nag bu ko kilifa diine yi di wax président Macky Sall la ñuy waxal ndax moom mooy organiser li nga xam ne moom mooy élection yi te moom lañ dénk tamit li nga xam ne mooy kaaraangi réew mi léegi nag président Macky Sall jàpp naan dafa am loo xam ne war na koo comprendre mooy sénégalais yi bëri na lu ñu doon nangu dootuñu ko nangooti rawatina nag bëgg a gàllankoor ku bëgg a dem ci ay élection li nga xam ne nag mooy li fi xewoon ci mois de mars loolu jàpp naa ne waroon naa yee président Macky Sall ndax ay jegeñaaleem yépp dañu demoon seetaan ko mu weetoon ci ñu ci baree bari daw làqatu koo ci invité ci rajo du ñëw koo ci invité ci télé du ñëw bi ñu demee ba nga xam ne kilifa diine yi wax nañ lépp sedd nga gisaat leen te sénégalais yi ma gis bu ñu fipp amaatee nar naa metti ndax ñu bari jàppoon nañu ne bi kilifa diine yi waxee dinañ dem ba sa cëppaandaw ga wax ak njiitu réew mi waaye dafa mel ni kilifa diine yi même bu dee wax nañoo njiitu réew mi dese na koo jëfee ndax gis nañu ne ak bunduxataal ba léegi ma ngi wéy di am loolu nag du mën a jur jàmm ci réew mi te jàmmi réew mi ñun ñëpp la war a soxal te nag képp koo xam ne yaa ngi noppi ci injustice bis dina ñëw di nga xam ne sa yoon ma ngi ci muy journaliste bi muy homme d'affaires bi muy taximan bi muy pharmacien bi moo tax injustice ci réew ku si noppi jàpp ne sa yoon nekku ci bis dina ñëw mën na laa indil ay gàllankoor ginnaaw loolu nag ñu ànd ak Mamadou Sy Albert di analyste politique joxe na ci xalaatam ci kaw Barthélémy Dias ñu teewlu ay kàddoom. am na connotation politique même gouvernement bi war nañu xam ne que am na li nga xam ne démocratie àndu ci kii mu ngi nekk candidat mu ngi wut mairie Ndakaaru nga yóbbu ko ci yoon dafa ñaaw sax ci démocratie baaxul ci suñu démocratie ñëpp lu ñu xalaat mooy que dañu bëgg a tere Barthélémy bokk ci élection locale yi noonu la ñu defoon ba Khalifa ñu tere ko participer ci élection présidentielle donc loolu du démocratie mais aussi day gën a ñaawal suñu justice ñëpp dinañu wax ni justice bi gouvernement bi la topp lu mu bëgg loolu lay def et loolu baaxul ci suñu démocratie war nañu quand même artu gouvernement bi pour xam ne que élection la mais justice aussi justice la dañu leen war a séparer justice bi jouer rôle am mais politique aussi ñu bàyyi ko mu jouer rôle am et suñu teree Barthélémy bokk dina indi beneen coow bu gën a grave dina am ci élection locale avant même ñuy dem ci élection. ginnaaw kàddu yooyu tamit ñenn ci askan wi yëkkati nañu ci seen xalaat ñu daal di koy teewlu. génne ne dafa set ba pare nga xëy na dafa tilim man xawma loolu Abdoulaye Wade la amoon problème Abdoulaye Wade gardé ko ñoom ñu ñëw pouvoir génne ko kon tey suñu waxee dañ koy dugal c'est juste politique la c'est pas leneen affaire c'est très simple du leneen lu dul politique Macky Sall bëggul adversaire bu fi ne da lay jéem a rey loolu moo fi xew quoi. man wax dëgg yàlla moom loolu moom méthode naa ko lool parce que da leen war a bàyyi parce que li passé na parce que bu fekkee ne anniversaire bu mu am mu xoqatal la sonal la xam nga loolu du yoon daal mais yàlla nañu yàlla defal jàmm defal àdduna bi yëpp jàmm ñëpp am jàmm parce que jàmm daal mooy lépp ñun daal jàmm lañ bëgg Sénégal waaw ñun daal bu ñu soyoon jàmm mooy am ku gagné ñu xam ne gagné ku perte ñu xam ne perte nga daal man loolu laa ci xam. Sénégal yi xam nañ ne Macky Sall nii lay agiré Macky Sall nii lay jëfe Macky Sall da ngay ànd ak moom nga nekk ci jàmm àndoo ak moom mu noot la su la mënul noot ci ay wax mu jël utiliser justice am te loolu moo am Sénégal yi ñëpp xam nañ ne Macky Sall li ko arrangé mu fay ko lu ko arrangé wu mu fay ko que Barthélémy Dias ñu woo ko tribunal c'est de la diversion parce que fii ak élection yi di jeex mënuñu fi condamner Barthélémy ba raan ko
inéligible. Diaz moom dafa war a falu parce que Diaz am na yërmande te mu ngi def li ko war réew mi nag moom boo nekkee ci li nga xam ne mooy yoon ñi ci ànd yow du bëri mais xam naa daal nguur gi fi nekk daal neexul wax mais daal seen jëf daal rafetul quoi du ñu ay nit daal ñoom bëgguñu te moom nguur yàlla moo koy joxe waaw loolu moom nañ gëm yàlla quoi te xam ne ñoom seeni mbir mot na moom waaw mot na daal nañ bàyyi Diaz mu liggéeyam te am na njëriñ ci réew mi. kon mbokk yi nag fi ñuy tàggoo mooy li ma jàpp mooy su président Macky Sall bëggee élection am ci Sénégal Barthélémy Diaz duñ ko gàllankoor président Macky Sall jàpp na ne su bëggee élection am ci Sénégal Ousmane Sonko duñu ko gàllankoor ndax li ma gëm ak li ma jàpp mooy am na loo xam ne Sénégalais yi dootuñu ko nangooti kon fii la ñuy fas yéenee tàggoo ak yéen ba beneen yoon incha allah. Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey Baolinfo.net le portail du Baol sur le web. Baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.